xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di akub personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di akub député biir assemblée nationale fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di Omar Sissoko Embalo di président bu Guinée Bissau ñëwoon daal di fi amal akub bref séjour ci réewu Sénégal ginnaaw bam commandité moom ci wàllu boppam akub coup d'état am foofee ca Guinée Bissau si li ni mel kii di Guy Marius Sagna ne lu leer ba am moom mooy que ne li nga xam ne moom moo daal di am ca Guinée Bissau ñëpp daal di nañ koy xam te ne li ni mel du lenn lu akub combine boo xam ne kii di Omar Sissoko Embalo moom moo ko daal di tëgg moom ak armée nationale am bu daal di nekk Guinée Bissau nee nag li ni mel ku ko amal du lenn lu dul akub président bu bañ réewam waaye ne ku amal li ni mel du lenn lu dul akub dictature ne li ni mel moom moo sabab muy dirigeant yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci bopp réew mi que ne ñooñee buñ daal di am taxawaay bi nga xam ne moom la France daal di am jëmale ko ci kii di Madiambal Diagne ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne bu réewu Sénégal dalalee kii di Omar Sissoko Embalo ne akub fugitif la fi dalaloon ginnaaw ba mu fi amalee akub séjour donc ne képp ku amal akub ñaawteef dem ba daal di nekk akub dictature sa propre peuple bi nga xam ne moom moo la daal di fal ne réewu Sénégal waru laa may akub privilège nga fiy jaar ba naan danga fi daal di amal akub séjour donc ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal dafa war a daal di xoolaat bu baax taxawaayam ci Afrique de l'Ouest jëmale ko si ñoo xam ne bëgguñ seen peuple bëgguñ seen réew duñ lenn lu dul ay dictateur kàddu yi ni mel la kii di Guy Marius Sagna daal di fësal jëmale ko ci bref séjour bi nga xam ne moom la kii di Omar Sissoko Embalo amaloon ci réewu Sénégal avant mu fi daal di bàyyeekoo daal di dem ca Congo Brazzaville. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.